bismillah salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax leen ziyaare ñi ci jataay bi ñëpp dama doon ñaan rek ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa moo la fi indi nga ne tekk rek déglu tuuti ñuy waxtaan ñëpp ñu ngi leen di leen ziyaar ñi nga xam ne ñooy coow ñu ngi leen di ziyaare bu baax ñu lànk bañ a noppi it ñu ngi leen di ziyaare jataay yu mel nii ñun ñëpp daa am lu ñu fi indi muy sëriñ bi léeg-léeg sax nga dégg kuréel gu wàcc ñu ne nañ jox sëñ bi mu wax ñu ne nañ jàng xasida yi daa am ñoo xam ne xasida moo leen fi indi da ngeen déglu xasida dana ñëw am na ñoo xam ne liñ fi wax moo leen fi indi lépp ay njariñ la te dara génn ci sëriñ bi léeg-léeg itam am koo xam ne day mel ne man bi ñuy bind programme yeeg bi ñu nos yi fii fekk woo ko ba noppi ñëw bëgg a joxe ay ordre loolu it duñ ko nangu mën a am sutu jaxate nag fokk ñuy bàyyi wàlle xel ci suñ biir léppi sëriñ bi moo fi nekk ñun ñëpp ñu bëgg a jariñu ci sëriñ bi suñu bàyyi nekk fi ànd ak ñun gunge ñu ci liggéey bi ñu ànd kook ñoom ñu nekk di ko def yaakaar ci Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa ñëw ci suñ biir ñun nag ab sëriñ dañoo yomb lool moo tax romb ko jàll yomb ñu ñun tamit te duñ ca mën a jariñu sëñ bii toog ku xam dëgg doo ko xàmmee ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha ku xamul nag xamut léegi nag kenn ku nekk la ngay lijjanti mooy sëriñ ba nga xam sëñ boo xamul romb ko jàll ne xaw ma ko nit nag dana romb njariñam te du ko xam kii sëñ Abdou Lahad Mbacké la tudd moom Cheikh Mouhamadoul Habib nga xam ne moom buñ ko doon mën a tudd ñaan moom waaye jur la ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom mii toog waaye jur la ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax si Habib mu mag ma bokk ak sëriñ bi mooy waajuram waaw loolu doy na sëñ bi cër bu ñu ko mën a jox rek bu ñu dajale woon suñ cër yi ñu koy jox yépp bu ne woon tëll ci suñ Mountakha jox ko cër bu ko ëpp waaye moom ak taalibe bi may tax da ko koy delloowaat ma am tuuti lu ma xam ci moom mu ñëw fekk mu fi ci jotaay bii ma ànd ak yéen liggéey bi ñii di ay tuut tànk sëriñ bi bañ nañ ko ba tuut tànki ndaw yi Sëriñ Tuubaa yi lañ tudd ñoom ni fii ci gox bi ku ne xam ne tey jii 27 la 24 lañ ko daan def 25 lañ ko daan def 25 yooyu daa am yu ci daan xew 25 décembre ak 31 décembre ak 24 décembre ndaw yi Sëriñ Tuubaa yi dañoo am pas-pasu fas ko yéene dindi nangoo ci iblis jox ko Sëriñ Tuubaa mi ko moom mi nga xam ne moo waxoon ne wacc xal la yaa lii ka la yaa lil xadri ñoom ñii nag ñoo am pas-pasu ndaw ñi nga xam ne dañuy rëcc léeg-léeg ci bis yu mel nii di ci occasion di rëcc ginnaaw mënu leen teel rëcc tee rëcc ñu leen di kar ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi fii di ci dajaloo bëgg loo leen ko ngir mën fee nekk ba mën na liggéeyal sëñ bi loolu mooy waral bis yu mel nii di am waaye wéetuñu ci nag ñu ànd kook seen bàyyi yii gunge leen ci nekk ci kanam sëriñ Seexuna Jaw ma nga ne toog di sëtub suñ ma jaw paxa di ku baax di ku nëbbutu fii nekk ci gox bii nekk fekk soxna waalo moom sëriñ Sidi moom Cheikh Abdou Lahad nga ñëwaat fii di Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Abibu moom mi itam Sëriñ Abibu jàngal ko yar ko marale ko mboolem waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp yaakaar naa ne kër Sëriñ Tuubaa boo xam ne fekkee na ko moom mii raam na fa ci yónneelu Sëriñ Abibu mu wëlbatikuwaat nag yoraat geneen laxasaay goo xam ne comme nii nu laxasaayoo di liggéeyal Sëriñ Tuubaa noonu la laxasaayoo waat di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne Touba ca kanam Nuuru Daarayni moom mii ginnaaw Sëriñ Abibu moo topp te Touba ca kanam moom mooy raw gàddu gi mooy ki nga xam ne ku ci dugg raw mooy li nga xam ne itam ku Sëriñ Tuubaa ku Sëriñ Tuubaa bëggul nga liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa doo ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy dëkk ba nga xam ne moom la sëñ bi gën a bëgg ginnaaw màkkatal mukarrama te boobu ba mu waxagut ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fekk si na ko boobu la ko màkk gënaloon waaye ba ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fekk see fii ko gënal fu mu mën a doon te ñun xam nañ
nañ ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fekk si na ko fépp fépp ndax ba mu ko naan yu basirukal ba wayn kuntu xan ardil madinati sa na yi la ko jege si ba mu jëg naan yu sayiru nii kal ali bii sirtu saa xurbin kon jege na ko laal waaye bu njëkk nag waxat kuntu saa na yi si Abdou Lahad mii nag ñëw fi ci tànki Seex Muhammadul Muntaxa tànki Sëñ Tuubaa mooy lan ngir saytu si liggéeyub Touba ca kanam bi nga xam ne moom lañ ko dénk bi mu fi ñëwee nag yàlla dogal mu féeti ci gox bii ñu ko doon defee Touba Rimini mu yëg cant gii mbokki taalibe yi wax ko mu xam ne ay taalibe Sëñ Tuubaa fi nekk looloo tax mu ñëw fi waaye du am ak jot du ak wut dara waaye nag man de dama doon wax ne képp koo xam ne da nga ne dangaa yori bagage te bëgg a dem boo gisee kuy dem bu say bagage diisee boo fabee sànni ca mën naa am nga woyof te boo demee fekk ko fa kon jotaay yu mel nii nañ ciy teewluwaale bu baax a baax a baax a baax a baax bagage yi Sëñ Tuubaa yi nekk ci suñ biir te duñ ko xam te kenn ku nekk bañu indi sa xalaatu bopp kese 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 fii moom mel num Sëñ Tuubaa moo fi dox kenn ku nekk nag buñ tasaaroo kenn ku nekk mën ngaa jël Sëñ Tuubaa ma la sopp waaye bu dee jotaayu murit kuñ ne fa mooy Sëñ Tuubaa rek moo fay doxal yàlla ñu yàlla defal tawfiix yi barab bii ak jotaay bii mu bokk ci jotaay yi Sëñ Tuubaa gën a gërëm ndaw yi Mbàkke nga ñaanal leen ndax lii ñu nekk nii metti na ndax liggéey Sëñ Tuubaa moo yomb fokk nga ci am jànkonteeg ay bagages ndax sëñ bi ci boppam li mu am du ci day yombutoon moo tax waaye li mu metti ñi ngi gëmmu takk seen ndigg topp ci ginnaaw seen waajur yi nga xam ne bu du woon ak ñoom lii du am ndax ku fi sa waajur nekke woon na leen boo ñëwee doo fi nekk lii seen waajur yi nekk li ñu fi nekkaloon liggéey ak jaamu yàlla ak yaakaar Sëñ Tuubaa di ko dundal moo waral seen doom yi bi ñu dikkee topp seen tànk yàlla na leen suñu borom yàggal nag ñu yàgg jiite seen i doom ci barke Sëñ Tuubaa waaye ndaw yi Mbàkke nga ñaanal leen te def tawasul ci Seex Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa tawasul itam ci xasida yi ñu doon jàng ñoom ñëpp nga xool leen bët boo xam ne dana mel ne Seex Muhammadul Muntaxa moo leen ko xool seeni aajo faju biir ak biti ndax man gëm naa ne bu leen ñaanalee Sëñ Tuubaa mën na ko nangu foofu ma ci lu may naatable ndax xam nañ la bu baax même bu ñu la xamutoon it xam fi nga bokk tax na ñun lijjantiwuñu yooyu te xam nañ bu wér ki nga doon xam nañ bu baax mañu ruus mi nga doon xam nañ bu baax liggéeyal Sëñ Tuubaa gi nga liggéey Sëñ Tuubaa keroog bi Seex Muhammadul Muntaxa amee mbir mu doon lijjanti mu woo la ba nga ñëw mu jàpp ci sa mbagg yi ne doy nga ma ci te mooy Sëñ Tuubaa kon yow xam nga ne kon doy nga Sëñ Tuubaa kon ñi ngi sant bu baax ci barab bii nga ñëw ginnaaw nag day barab boo xam ne barabu xasida la ñuy war a jàng xasida yi man mii maa leen wax ne Cheikh Abdou Lahad mii du fi ñëw ba génn fii te yëkkatul wenn kàddu boo xam ne day mel ne Cheikh moom ndax dama bëgg mu seeral lii boo demee seeral ko sëñ bi ba xam ne ndawi Touba rajo Emilia yi fii lii lañ fi nekk lii képp lañ fi nekk soo demee seeral ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa te xam ne jàng ak maanaam liggéey jaamu yàlla laa yéen ci seen biir jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi naan ci café mi di waxtaane jëmmam si képp lañ fi nekk ak bu ñu amee addiya jox ko Sëñ Tuubaa gannaaw yaa fi nekk nag di Sëñ Tuubaa nii yóbbul ñu ko ci Sëñ Tuubaa moomee mu yóbbul ñu ko ci Sëñ Tuubaa moomee mu yóbbul ko ca yonante ba mu yóbbul ko ca yàlla moomee di suñum yàlla ñun ñëpp barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw xam naa loolu waaw loolu du hasard loolu baatin la dama ko fàtte woon waaye Moustapha Faye mii ngeen di gis ñu bari di sopp ko lool ngir xasida yi na ngeen xam ne daara yi sëñ bii fa la jàngee ba mokkal alxuraan fa la jàngee ba jógee ca daara ja kon yaakaar naa bu ñëwee kuréel ba fa nekk moom mii moo leen jiite woon jóge fa moo waral te it mi ngi leen jox ay bind ba léegi sax nag ca kuréel booba kon day mel ne bu fekkente ne li ñuy def nii si Abdou Lahad da ciy ñëw di doomi Sëñ Abibu te Moustapha Faye mii itam bokk ci jëwriñ yi jóge ca daara Sëñ Abibu ah man de si jàpp naan boo ñu ñaanalee Sëñ Tuubaa nangu ko ñaanal ñu ko barke Cheikh Mahamadou Habib barke Sëñ Tuubaa moom nga xam ne ñëpp a jaayoon seenu njureel jënd ko ak taalibe nga li ñuy ñaanal nag weesuwul la Cheikh Ibra daan ñaanal taalibe bu mu gërëm képp mooy jekku ndigal ak addiya ab murit moom loolu képp mooy yitteem fexe ba jekku ndigal ak addiya tey ne fi tey mos ndax gars yi bëgg nañu xaalis lool te xaalis biir liggéey Sëñ Tuubaa dong lañ ci bëgg nga ñaanal leen suñu borom defal leen ci tawfiix ta Touba ca kanam gi gox bi kenn bañ leen cee mën a def ba ilaa yawmi diin bismillah Mbàkke bismillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah wassalatu wassalamu ala rasul barke ba assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen jottali nuyoo Cheikh Mamadul Muntaqa nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa ndax yàlla dogal na bi ñu jëm see fii ñu dem tàggu ji ko comme nu ñaanalee ba noppi waxoon ne na ngeen nuyul bokki taalibe yi kon loolu moom ab yóbbante la boo xam ne sëñuñu ko bañ a jottali ci fuñ mbokkum taalibe buñ gis di leen jottali nuyoo Cheikh Mamadul Habib moom Cheikh Mamadul Fadil mi nga xam ne it mooy kilifa Touba ci kanam moom it noonu bokk sëñ bu waxee woon rek ni la ma ko waxee di nuyu sëriñ Amsatu Jaxate mii nga xam ne moo yëkkati kàddu yi léegi te jox na micro bi muy kun xam lool wàññee ko lool muy sëtu sëriñ Amsatu Jaxate sëriñ Amsatu ku ne xam ko ak sëriñ Touba bokkoon ci ñi gënoon a jege sëriñ bi muy way jur sëñ Moodu Xayri mi way juróom moom mi ñu teel koo xam lool xam ko ci bëgg lu baax xam ko ci pëstéef xam ko ci ittewoo sëriñ bi képp tàmbalee sëñ bi jëm sëñ bi loolu lañ xam ci moom te xam nañ ko bu yàgg nag waaye nag ku xam loolu la jaaxal sëriñ Amsatu ni mu demee woon sëriñ bi sëriñ Amsatu mooy nijaay sëñ Abdoulahat ak sëñ Saaliw moo seen waajur yu jigéen ñoo bokk lépp kon loolu ab cër mënu ko weesu kon buñ ko fekkee ci jataay bi dañ koy sant yàlla waaye di nuyu nag kilifa yi nga xam ne ñooy jiite ñooy waajur ndaw yi nga xam ne ñoo taxawal lii buñ ci tuddee sëñ Daam Fay sëñ Xaadim Fay sëñ Jaga Faal mi ak bokk yi ki mag ñi ñu ko seqal dana mën a yóbbaale mag ñëpp waaye nuyu yóbbu ndaw ñi it ñu dëg ko teg ci loxo sëñ Moustapha Fay ak mboolem ndaw yi mu seqal liggéey bi yëpp di ko jaaxal sëñ am surtout mu jottali nu ko sant yàlla bu baax sant sëñ Tuubaa ci jataay bi nga xam ne teewe si nañ ko te muy jataayu sëriñ bi te muy taw feexit yoo xam ne am nañ ko ci waaye bokki taalibe yi am nañ ko ci liggéeyu sëriñ bi ndax lii daa bokk ci pàgguteefi sëriñ Tuubaa yu mu fàgguloon bu yàgg waaye yéen a ko jëmmal ndax ba mu naan ba muy bind naan inni uxaatibu nasaara turaa fi ardihim danaa wàqante nasaraan ci seen suuf ci seen biiri nekk loola bokk sëñ bi di wax xamuñu woon lu mu doon waaye tey ñëpp xam nañ lu mu doon xasidaam yi ñu fi yëkkati ku ne xam na ne barab yi ngeen koy yëkkatee ñii fi def barab yi bi ñu ko fi def yëkkati xasida sëñ Tuubaa yi taxut te yéen a ngi ko fay yëkkati te sañu ñu koo bañ kon loolu fàgguteefu sëñ Tuubaa la boo xam ne war nañ ko sant yàlla mbooleem nun ñi nga xam ne am nañ tawfeex yi di fekke loola waaye mbirum sëñ Tuubaa mu ne da bis bu set da nga ciy dolliku pas-pas ak yéeme dama ci yëg ci jataay bi dama fekke dama dégg ñu jàng mu waaxiwu dama agsi ci cat la lañ nekk mu jeex ñu jàngaat mu waaxiwu beneen kuréel bi ci des ñëw jàngaat mu waaxiwu loolu delloo ma ci lu sëñ Tuubaa waxoon ci mu waaxiwu sëñ bi dafa waxoon xasida mu waaxiwu do xasida la koo xam ne jamono dana ñëw ku ko bañatee dégg da nga dem fu sori te du tee mu fekk la fa da nga dem fu sori te du tee mu fekk la fa kon fii ni mu soree ak fokk sëñ bi doon taalife ba noppi mu waaye bu dikk fi loolu day dellu ci wax sëñ Tuubaa mu waxoon ne itam xasida la goo xam ne bu ko junni ni doon jàng bu set di ko jàng bu set junni yoon du tax mu sàppi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon su ngeen ko baamoo bu ngeen ko bon baamu ay junni yoon du tax mu sàppi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te fu ñu ko jàngee yonente bi teew fa kon alhamdulilahi rabbil alamina jërëjëf sëriñ Tuubaa kon yéen ndaw ñi féete ci gox bii ca taxawal lii sant leen yàlla bu baax te sant seen wajur yi leen nàmpatal ci loolu te fas yéenee wéy ci seen ndigal te bu leen wuuteek ñoom ndax tànnal nañ leen li gën ndax képp ku la xeer ci sëñ Tuubaa teg na la ci yoon wala yëpp àjjana ndax benn jaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana kenn mënta jëf lu la fa yóbbu yow mën a yàlla ak ngëneelam rek moo fa mën a dóor ab jaam waaye jëfi doomu aadama mënu faa yóbbu ab jaam loolu yonent bee ko wax muy lu sax kon nun bu nu amee taw feexe nun ki nu àndal wóor na nun ne moom suñu borom jox na ko àjjana te nun ñii képp nag la ko doon fàggul kon war na noo am itte ak farlu gu toll ne
la koy maye ci moom muy sax ci ngërëmam ak bëggam ñu daw jëm ci. kon suñ lépp nañ ko jox sëñ Tuubaa ndax sëñ bi kat ba mu jógee di liggéeyal yàlla dafa wax ne bi mu koy liggéeyal man jommaluma ko waaye bi ma yàlla dafay naxuma coono bu ne teg nañ ko lu ne daj na ko waaye la mu waxoon ba mu cee tàbbi ci liggéey ba bañ ko wanee liggéey ba mu xam ne liggéey bi bu diis la te bari na gaa yi yàlla yu fi jaar ñu war leen ko ñu ne ko ñu dem ba tàmbali ko mënatuñoo dem ñu wàññi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu defee lixtikaaf ci Daaru Xudoos ba mu ko feeñoo xamal ko ne ko gis xam naa yéene ci xam naa li nga bëgg waaye lii moom day lu diis loo xam ne bëgguma nga dugg ci ba ci biir te doo ko àttan te bari na gaa yi yàlla yu ko doon jéem te mënuñu ko sëñ bi ne ko man de sama bopp dama bind sama wëg yi ba xam lu mu àttan waaye lu sama wëg yi àttan rek sama jom dékku na ko jomam joojee mu ne woon dékku na ko nag ku ne xam na ne dékku na ko ndax lem daj ak fi mu jaar te ba mu demee bay fayu fay ga ba ko yàlla suñ borom ne kaay waxal loo bëgg mu fay la ko da ko ne ahbab taxabaale man yow dong laa bëgguma la neen nga xam ne coono bépp yàllaa taxoon mu koy sonn ak yonte bi borom xamal ko ne ko mënta ñàkk ndax njaboot gi nga bàyyi aju ci yow mu ne ko kon de du ma danaa bëgg waaye du ma bëgg ñaari yow du ma bëgg lu nit mas am du ma bëgg lu nit deete am loolu moo waral sëñ Tuubaa li ko yàlla jox ko kenn ba mu ko joxagu ba mu ko joxee dootu ko jox keneen sëñ Tuubaa day coobareel yàlla kon loolu ku ci yàlla boole da ngay xam ne tawfeex la ca boole waaye ak njàmbaar boolewu la ci defaluñu yàlla lenn lu mu ñu boole sëñ Tuubaa lu bëgg ñoo dimbali tawfeex la kon nag noonu suñu bopp na xam leen am ñu fonk ko te jàpp ko kon xasida sëñ Tuubaa yii mooy liggéeyu sëñ bi ci wax ma waxal boobu ne karaamati xattu yëtti karaamam mooy mbindum loxo te xasidam yooyu ci la doon liggéeyale yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba am ci àgg ci foo xamante ne nii yonente bi daa àgg ak moom ci ne ko daal li ma amoon lépp jox naa la ko ba àggaat ak moom ci wommat ko yóbban ko suñu borom ne ko jaama ngi boo xam ne loo ko digaloon ci man def na ko ba def loo ko man nag lu ma amoon jox naa ko li ci des nag yow mi du jeexal laa koy bàyyee suñ borom ne ko wàcc nga kon wàcc na kon li ci des man mi jeexalul lenn maa xam fu ma ko ma yowee ak fay gu duutu jeex ba àgg ak moom ci fab caabi ya nga xam ne mooy ndam bi la am njariñ àddina àllaaxira jox ko xasaayu na rabbi futtihat li wasasa li xay asadun yaa waxaw basox ñetti kër yi rek fi ne àddina ji ñu ne ba sax gi ñu jaar ak àllaaxira fañ jëm fa ñuy dëkk ëllëg muy àllaaxira te foofa ñett yëpp ndàmb ya suñ borom dénk na ko sëñ Tuubaa loolu moo ko waxal boppam kon alhamdulilah bi alamin bi nu yàlla boole ak sëñ Tuubaa kon yéen ndaw yi ñi nga xam ne yàlla xiir na leen ci jàng xasida ak ñi nga xam ne xëy na buñ ko mënta jàng it yàlla xiir na leen ci ñu koy diglu si ñoom yéen ñëpp bokk leen sant yàlla ci loolu ndax liggéeyal sëñ Tuubaa benn bu ko ëppal wala bu ko gënal liggéeyam bii mu liggéeyal yàlla liggéeyal ko yonne bi te nangul ko te kenn du ko gàntul ku ciy yëngu ku ne yaa ngi defal sëñ Tuubaa la mu bëgg kon bu leen yàlla indee ci réew mi nga xam ne réew yi tubaab la tey li fi nekk yéen ñëpp ngeen di ko gis waaye ni ko sëñ am sotu waxe ngeen bëri seytaane bëri seen bakkan ba yéen fowukaay yéen dogal dem dafa foy ngeen dogale loola ngir daje fii ngir dundale fi xasida sëñ Tuubaa loolu tawfeex la waaye seytaane nag da du teg ngembam bu leen naagu mukk bu leen yoxi bu leen yokkat bu leen ko woyofal ndax seytaane moom du naagu bu demoon ba a senn saa des ci àddina yi jàpp na ne mën naa yàqal jaam bi ba senn saa desu ko ci àddina mu xam ne ak nooga ga muy mujj noyyi seytaane mën na ko caa yàqal yal nañu ci yàlla musal moo tax bu leen naagu bu leen yoxi bu leen ci dellu ginnaaw Pastef bii ngeen koy defee wéel leen ko ak itte ji te teg ko ci ndigalu seen kilifa yi di sant seen kilifa yi bu baax ci tàggat gi ñu leen tàggat teg leen ci yoon wi ba noppi gunge leen ci waaye di leen dénk yéen it baax ngeen topp ci ginnaaw seen kilifa yooyu te dégg seen i ndigal te xam ne kat bu ëllëgee ku mu ci yéen dana taxaw ci kanam boromam ñu laaj ko la doxoon diggam ak njabootam bu dee waajur yi danañ leen laaj li doxoon seen digg seen doom àq ji ba xam matal nañ ko la leen waroon ñoom def nañ ko la defuñu ko suñ ko defee wàcc nañ suñ ko defut da ci def seen digg seen borom waaye njaboot gi danañ leen laaj seen diggante ak seen waajur suñu loolu lépp suñu borom dana ko laaj bu ëllëgee kon yéen itam bàyyi leen xel lool bu bu ëllëgee kuñ ci taxaw kanam suñu borom mu laaj la say waajur digaloon ak lam la doon tere nga xam ne yaa nga ca woon loolu nag alhamdulilah bi alamin tànnal nañ leen gannaaw ndimbalul yàlla ak tawfeexam tànnal nañ leen li gën ndax sëñ Tuubaa moom ay pexe boolewu ci nit bëgg caa bokk taxu caa bokk sëñ bi joxam moo waxal boppam ne moom yow ma alastu bi rabbikum ca la tànn ay taalibeem
ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam wuyoo xaaloo ballee ba mu nee ballee rek yonente bi suñ borom da ko ne tànnal saw xeet mu tànn suñ bi nee na ba mu noppee maa ci topp suñ borom ne ma tànnal sa waa kër nee na ba ma jógee ma bàyyi fa la fay yonente bi bàyyi woon dugg ci la yonente bi tànnoon tànn fa sama bopp moo tax ku ngeen fi gis rek dañ koo tànnaale kon alhamdulilah bi alamin ndax kon taw feex la ju ñu sëñ bi ju ñu yàlla defal sëñ bi tànn nu te booba kenn nit nag duñ la tànn nag ci biir tànneef ba noppi yow ngay wàcc sa bopp kon nan sax ci doon taalibe sëñ Tuubaa yu dëggal ci ay jullit di ay taalibe xasiida yii ngeen di jàng ngir yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa fu ab jaam bëgg àgg ci yàlla xasida mën na la fa àggale lu ab jaam bëgg ci yàlla xasida mën na la koo may ku bëgg a mucc ëllëg boo dee jàng xasida yàlla mën na la koo defal ku bëgg a mucc tey boo dee jàng ëllëg xasida yàlla mën na la ko defal ku bëgg wërsëg bii suñu am sotu doon wax ku ko bëgg te sax ci xasida yi mën nga ko am xasida sëñ Tuubaa daxañ na ci lépp li am njariñ àddina ak àllaaxira kon bu leen ko sàggane bu leen ko caaxaane ku ko mën di jàng nga di ko jàng ku ko mënta jàng ngay ñëw di ko diglu ndax ki koy jàng ak ki koy diglu ñoo ci yem képp ñooy tolloo tuyaaba day mel ne ñanaaw ak donk ya moom la ko sëñ bi daa misaale ñanaaw buy dem du fa bàyyi donk ya day dem buy naaw moo ay donkam ñooy ànd xasida yi ak ñi koy diglu ñi koy jàng ak ñi koy diglu noonu lañ mel ni picc du naaw bàyyi fa donk ya kon jàng xasida am na tuyaaba diglu xasida am na tuyaaba kon lii ngeen def alhamdulilah bi alamin sant nañ ci yàlla sant ci sëñ bi bi ñu leen fekkee ci lii ndax lii ko sëñ am sa tuwaaxe bu ñu demoon kat danañ dem ci sëñ bi ne ko bokk taalibe yi nuyu nañ la te lee lañ fa fekk waaye lii ñu fekk fii moom bu ñu demee danañ sawar nañ ko mën ko wax sëñ Muntaxa ndax jataay bi moom nii mu tëddee bu sëñ bi ñëwoon it dee su ko soppi ci diglu xasiid jàng xasida ak diglu ko kon yàlla na leen ci yàlla saxal te defal leen ci tawfeex dong ngeen yoon wa bu leen ko wàcc yàlla na ngeen mucc cim ndokk ci bàkku sëñ Tuubaa seytaane mi nga xam ne moom lu bon rek la bëgg lu baax dong lay xeex yàlla bu mu ci masa am ndam ci bàkku sëñ rafet nañ ci jot nag ndax liggéeyu sëñ Tuubaa moom la ëpp ca la koy yàq bakkan lay doon waaye seytaane moom naagu na ci mbirum sëñ bi kon li ñu leen ci soññ bu baax ci yéen ndaw ñëpp ngeen gën ndaw yi nga xam ne itam xëy na ñi ngi ci gox bi ñoom it ñu bàyyi xel ndaw yi nekk ci seen kanam te nangoo jiite li ànd ñu ñëw fekk si leen ci ànd ci ak ñoom te xam ne lu ci waaye def defaloo kenn sa bopp nga ko defal ku seetaan it ba defoo it bu ëllëgee bu ñuy fay ñu doon def yow nga toog fee di rëccooy te loolu daw jëw ko ndax kenn ku mu mën a doon ci àddina ak loo fi mën a am bis nga fiy nekk bis dana ñëw nga jóge fi ñu wàq ba mu xool ñu suul la boobaa nag kenn ku ne la nga defaloon sëñ bi donc moo la fay fekk loo ko defut loo doon mënoo ko am kon nañ bàyyi xel loolu sax ci tayal bi li ci des itam ñu koy soññee muy liggéeyu Touba ci kanam bi ni ko sëñ am sut doon waxe sëñ Njaga Fall mi ngi ay osé mi ngi koy yëkkati ak ñi mu ko àndal ci gox bi ñëpp ñu ciy soññee bu baax itam ndax liggéeyu sëñ Touba la boo xam ne da tax ko jóg lu dul Touba te ku dëkk Touba wala nga ndax Touba sax mu yëpp fa lañ dëkk kon kenn ku ne xam nga Touba lam laaj ak lam ittewoo ak pas-pas bi nga xam ne am nañ ko ñun taalibe sëñ Touba yi ci gëm ne lu Touba laaj ñun taalibe yi mën nañ ko tax ñu ciy jéem a nam na bi bañ ko tàmbalee léegi it liñ ci def yaakaar naa nit ñaa ngi koy gis ñu ngi koy dégg ku làmb ku xool da nga ko gis ku diglu da nga ko dégg te loola nag lañ bëgg lañ cay wut amaguñ ko mënaguñ ko xaajaat ba sax amaguñ ko waaye bis bu ñu demoon ba amee ko nañ ko bëggee kon li ñuy tawat Touba lépp insha allahu taala jàpp nañ ne dana saafara kon loolu ñu ngi ci soññiwaat ñëpp ñu taxaw ci bàyyi sëñ Jóob mi ma àndal mu ci jëwiñ ci état yi waaye di jëwiñ ci gox bi ci Rimini ak Cesena gi mu nekk ak gox bi sëñ Njaga Faal ñoom ñi ñu ko àndal ñëpp kon na leen ci ñëpp jàppale te xam ne lu ci waaye def sëñ Tuubaa nga ko defal sëñ bi kat daa waxoon ne man kat du ma nax kenn waaye kenn mënu maa nax ndax mboolem ñu sikku jébbalu ñëpp kenn ku ne bis ba nga jébbaloo xam naa la xam sa tur xam sa tur ndey sa tur baay damay wat yat ak gaal nag gaal gi dama koy bënn tëj ko denc ceeb ji du ma la ko jox nga di ko ubbi waaye bu ëllëgee bu bis penc baa ba nit ak jinne malaaka teew kenn ku ne xàmmee naa sa gaal te dinaa la ko loo ma jox ma tàbbalal la ko ci biir soo ëllëgee nag kenn ku ne dama lay jox sa gaal jox la sa ceeb neel ubbi la sa bopp loo ca fekk santal yaa ko ci def loo ca fekkut bul ma yedd sa bopp yaa ko ci defut loolu moom wax ju leer nañ ñi la kon ñun li ñu waaw suñu diggante sëñ Tuubaa mooy jox ko suñu lépp tey ak ëllëg ndax moom noonu yaakaar suñu àddina yaakaar ko suñu àllaaxira te lu ñu fa yaakaar tey ak ëllëg mënal na ko kon nag ginnaaw moom nun sun doyru doomu aadama tax na ku nu dimbali rek lan yaakaar te sëñ Tuubaa min yaakaar mu dimbalu na man am na ndimbal lu mat sëkk mat naa dimbalee
te yàlla boole na noonu moom te yéene nañu ndimbal la lay tax nu am ndimbal nañ ca sax loolu nag mooy jox ko suñ bopp tey ak ëllëg te bañ koo bay coow dara ñoo ngi jéggulu kàddu yaa ngi bëgg ñu ngi nuyu soxna yi ñoom itam di leen jaajëfal di leen soññ ñoom it ci liggéey bi ñu ànd ko góor yàlla yi niñ koy ñu nga xamante ne noonu lañ koy ànd ci lépp xam naa kàddu yi moom daanaka jataay bi doy na ab soññee daal jataay bu mel nii ak ci barab yu mel nii daanaka doy na sëkk ab soññee kon sant nañ yàlla bu baax ci teewee gi ñu ko yàlla fekkeloo sant sëñ bi waaye di leen ci gën a soññi te nu ngeen ko faboo ren bu déwénee yàlla na ëpp noona li ci des itam ñaan gii sëñ am sotu waxit kon ñoo ngi tawasul ci bàkkib sëriñ Tuubaa dawa ji sëñ Muntaxaa mi ko fi nekkal ci bàkkib xasida yi ngeen doon jàng képp ku teew ci saal bi ak képp ku amoon yéene teew te teewut lay aajoom yàlla miy faj aajo yàlla na ko fajal ci bàkkib sëriñ Tuubaa yàlla na yàlla guddal seeni fan yàlla wéeral seeni wërsëg def leen ay jullit xaqan def na ay jullit xaqan def na ay mooy saadix ci bàkkib sëriñ Tuubaa wërsëg wi nga xam ne itam tubaab yi nga ko yor di ko foyee ko moye yàlla na ko yàlla rek ci seen loxo jox leen ko ngeen koy jaamu yàlla ko liggéey sëñ Tuubaa ci bàkk sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf